رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا بي خلقنيت اليوم عبد اللوبي قديما دواما بالذي اختاروا به خلقنيت اليوم عبدا بذكري واني يكوفنا روى النار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا ارتل ما دمت حيا واكتفي وفي بابليس عني مدينبا إليه الهداي وهو مهن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري بدفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di rafet tamit seen teewaay yi ñëpp macha allah am na solo di rafetlu laa teewaay bi am na solo cant gi daal bi lay kontaan nan di siyaare bu baax a baax ñi ñëw ak ñi ñëwul tamit am yéene ñëw macha allah suñu xol sedd na guyu billaahi di soññaat sama mbokk jigéen ñi ñu gën a góorgóorluwaat na lii moom yombul tamit doo xëy ñu woo dañu fekk si la billaahi dafa neex barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke barke Sëriñ Tuubaa ñi sant daayira ñi fekk si ñëpp organisateurs yi yëpp ak boulot blanc yi ak vert blanc yi ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne lii àdduna rek la da ngay xew da tey ñu fekk si la ba liggéey ñoom duñ xewlee dañ si def teew incha allah rabbi di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkk si ñoom di ñaanal suñu waa daayira tamit lii jëm si kaw nekk dem diñ koy def ay déwéni déwén si kaw si kanam daal mënu maa wax moo tax مرامي يؤتيني مرب مقدم خديم له ملك عوسخ والخرباء نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عفيف nuyu baax di leen siyaara yéen waa daayira Miftahul Xuyóor wal Maraam ñu leen di siyaara baax a baax ci bis bu tedd bii ñu bokk ak yéen ñun waa daayira Miftahul Shahada ñoo ñëw ànd ko ak yéen di ñaan yàlla suñu borom mu fekkeloo ñu ko ay at yu bare wax dëgg yàlla ànd bi rafet na lool koñ bi moom benn la ñaari daayira yi moom duñu ñaar benn lañ ndax mbooloo mi ak mbooloo mi yàlla suñu borom boole na leen koñ bi mu nekk benn kon nañ ko ànd te noonu lañ koy fas yéene àndit ba ilaa yawmi diin ñoo leen di siyaar baax a baax du nuyu sama jëwriñ bi sëriñ Modou Gueye ñoo ngi koy siyaar baax a baax moom moo ma jox kàddu gi ma wax sax waaye daanaka wax ji moom taxul ma kii boobu baax a baax waaye nag ndigal la ñoo ngi daal ñu ngi sant yàlla baax a baax di sant waa daayira Miftahul Xuyóor wal Maraam yi ñu ànd liggéey bi di ñaan yàlla suñu borom ñu yàgg ko ànd ay at yu bare bi jaaxi nabi Moustapha maa ngi siyaar baax a baax nag jërë ngeen jëf kàddu yi leen siyaare baax di commencé ci nuyoo bi ci xalifatul am sëriñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoonu murit wàcc sëñ Abou Baraka ba ci njabootu sëriñ Touba gépp di nuyu waa daayira Miftahul Xuyóor wal Maraam bu baax ci seen doxalin bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy doxalee saa su nekk at mu jot ci jafal ngondum soxna Jaara ci wàccaay Poroxaan te di ci woo mbokki daayira yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal secteur bi di Ndamaatu wax dëgg yàlla muy doon lu rafet lu am solo ndax it nag lii lépp lu bëgg lu baax la rek ay ndaw bu nekkee ci lu baax di ko taxawee saa su ne di ci woo seen mbokki taalibe yoo xam ne seen ñoo bokk benn doxalin yella na lool ci bu nu wootee ñu wuy si leen kon ñu ngi leen di sant leen gërëm ci doxalin bi ci diggante daayira Miftahul Xuyóor wal Maraam nag ak daayira Alfata wax dëgg yàlla doxalin ba diggante bu yàgg la ndax nekk nañ ci koñ bi yàgg lool di ànd liggéeyal Serigne Touba wax dëgg yàlla mu rafet lool saa suñu wootee ngeen wuy si ñu suñu wootee ñoom it ñu wuy si leen kon loolu rafet la lu am solo la ñu ngi leen di ñaanal bis bi li nga xam ne maanaam moo tax ngeen koy taxawal saa su ñëwee rek ngeen gën koo man te it nag wala rek yi nga xam ne moo dox na seen diggante ak daayira yi ñu gën koo fonk gën koo sàmm bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax yéen moom macha allah
kóllëre gi moom matal leen ngeen ko bu baax a baax a baax kon ñu ngi ñaan mbokki taalibe yi nga xam ne ak daayira yi nga xam ne ñu ngi leen di woo ci bis bi yëpp ñoom itam kóllëre yi nga xam ne jox ngeen leen ko ñoom itamit nag ñu dinañ leen delloo ko raw incha allah liggéey bi lépp benn la ndax liggéey lépp liggéey Serigne Touba ñu ngi leen di ñaanal daal at mu jot ñu gën koo man gën yàggal woote ñu yàgg leen wuy si ñu itam saa bu ñu wootee ngeen mën ñëw wuy si barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax a baax ci daje bi kaddu yi nag sëñ Moustapha Dieng moo waroon na waaye yàlla dugal mu jóg léegi dem julli ji te comme da ngeen a nekk ci programme te programme dafa gàtt ñu téyel ko kaddu gi rek waaye lim ci waroon a wax yëpp moom moo liñ ko gën a mën a wax sax moom moo nu ko gën a mën a wax waaye nag ñu nekkal ko fi rek asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbooloo mi maa leen di nuyu di leen ziara di am contentement ci bis bu rëy bi muy ngontam Soxna Jaara bi ànd ko ak sunu mbokk yi ñëpp teewe mu nekk loo xamante ne si dañ ci am contentement bi nag am na commencement waaye amul yemukaay di sant tamit ñi nga xamante ne si ñoom lañ bokkal liggéey bi daayira yi nga xamante ne si wàcc nañ seen yitte yëpp ñëw ak rejoindre ñu si liggéey bi ñoo lekk loo xamante ne si am nañ ci contentement lool di ñaan suñu borom fay leen ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy organisateurs yi ci wàllu ahlu café gi ñoom it kontaan nañ lool ci seen liggéey wax dëgg yàlla li ñu waroo ak liggéey bi yëpp def ko matal nañ ko loolu doo nga taw feex la ñi ngi kontaan nañ lool liñ bëgg a wax lépp amaana buñ ko fi bëggee wax lépp duñ matale lépp daal di tamit di ziar suñu jëwriñ bi sëñ Xaadim Taal moom mi nga xamante ne si mooy président wu daayira bi di sant tamit ki nga xamante ne si mooy présidente jigéen ñi muy Malick Loum wax dëgg yàlla kontaan nañ trop ñun moom kontaan nañ lool ci daayira waa daayira bi. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa mi Serigne Mountakha Mbacké di sant nag daayira bi nga xamante si nii moo tax ñu ñëw fii muy daayira Mame Diarra ñun nag ñooy daayiratu Al Fatah suñu président di Serigne Moustapha Niang ñuy organisation yi suñu kilifa ci organisation yi di Serigne Adi Sall ñu wax nag ne kontaan nañ lool ci invité bi ñu invité ci daayira bi wax dëgg yàlla kontaan nañ lool di wax ne lépp luñ ci lii rek li bépp yéene buñ ci am rek ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na ko tasaare def ko ci sotti ko muy aw yu ci barke Seex Xaadim wax dëgg yàlla nag dañuy ñaan yàlla daayira bi jëm sa kanam wax dëgg ndax tànk Serigne Touba amul ginnaaw tànki kanam rek la am di ñaan yàlla nag yàlla nañ ko fekk ay déwén ci barke Seex Xaadim kenn bañ a manqué kontaan nañ lool nag di wax ne amuñu seen fay ndax lii rek dafa neex ay daayira ñoo nekk ci koñ bi te ñun ñu bokk ci ñu woo ci daayira bi kon nag loolu sedd xol la di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura ñu yàgg ko teewe ay ati at ci barke Seex Xaadim kenn bañ a manqué di gërëm nag ak sant daayira bi ñu fi dalal wax dëgg yàlla amuñu seen fay. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di siyaare ñu fi teew ñu di siyaare ñi nga xam ne waa daayira Miftaahul Xuyuur bi nga xam ne ñoo ñuy invité ci bis bi ñu ngi leen sant bu baax a baax ci am contentement bu baax a baax di ñaan yàlla def ko ay at yu bëree bëri kontaan nañu bu baax a baax di siyaare suñu waa daayira teew di waa daayira Miftaahul Sahaada di leen ñaan jàmm te di ko sàkk si ñoom di kontaan bu baax a baax di teewaay nag bis bi dañoo mënewul wax daal mais kontaan nañ lool sax teewaay beeg bis beeg yëpp daal ñaan Sëñ Mountakha mu yàgg lool te wér ñaan nag ñu koy def ay at mu sax daal ñaan at mu jot ñaan Miftaahul Xuyuur ak yokkute bu baax a baax at mu jot ñi gën a yokk daal di daraja Sëriñ Saaliw mi yaakaar a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim bokk ci liggéey bokk taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal yàlla may xam ko ko wér lool ba li muy liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp mu eggale ko ànd ko mboolem jullit mu ko yéene di waral di wax ci kàddu daayira ci Minanul Baaxil Xadim suñu teewaay ci bis bii nii muy suñu diggante ñun ak Miftaahul Xuyuur ndaxte yaakaar naa ñun ak ñoom ànd bu yàgg la ndax ñun bi ñu gën a nekkee tout tànk nekk ci daara boobu mënaguñu dara lañ daan gis ñoom ñu daan ñëw ci ñun ñu nekk benn kon tey ba mu demee ni ñun ñu màgg nekk ay mag
donte nekk ay mag di ñëw di taxaw la suñ mag ñi daan taxawoo kóllëre googu suñ mag ñi ñu seqoon suñ mag ñun ñu tey ñu ñëw ba leen koy fay si tey jii nii ndaxte ñoom ñun bàyyi xel ci daayira ndax ñun ak ñoom benn la ku ci mel ne jëwrin ji li jóob mook suñu jëwrin la woon jëwrin Dame Kébé jëwrin Baye Cheikh Cissé yëpp ba ci tey jii jëwrin Mame Dame Gueye di jiitul daayira mi ne ba Xadim vice président nekk ci bay loxo Baye Sall Diagne ba tey ñuy porte-parole daayira bii nii wala suñ teewaay fii di leen wax ne la ñoom ñu ngi leen di ñaanal ci sëriñ bi ginnaaw ñoom ci lépp seen lépp sëriñ bi la ñun suñ lépp sëriñ bi la kon sëriñ bi lañu àndee ñu ngi leen di ñaanal luñ man ren bu déwénee ñu mën la ko ra ci barke Cheikhul Khadim seen waajtaay Porokhane bi ñu am ci lu kawe seen njort ci barke Cheikhul Khadim di ko wax tamit lim séq ak ñu la séq yeneen daayira yëpp ndaxte seen daayira bi daayira bu yàgg rafetal la bu séq ak daayira yëpp jàmm la tey ñun ñii ni xam nañ ci dara moo war a seen teewaay fii nii tey jii nii ndaxte buñ ñu ko yëgalu doon sax ñu yëg bés dañ ciy ñëw ndax séq nañ loolu ndax teraanga lañ séq ak ñoom tey dafa mos a rafet kon mosul ñaaw te ñu ngi ñaan borom Tuubaa sàmmal ñu kóllëre gi sàmmal ñu ànd bi ba mu egg fu kaw suñu jor ci barke Cheikh Khadim ñu nag ñoom nag ci sëriñ bi lañ àndee fii ak sëriñ bi mu ngi am jàpp na ne dañuy ànd suñu ànd du tas te jàpp na ni sëriñ bi moom du jeex sëriñ bi du jeex tey sëriñ bi lañ àndee kon nag ñi ngi ñaan ci borom Tuubaa ànd bi yàlla na bañ a naat saay te lépp tànk yu ñuy dox sëriñ bi fulal ñu ko dafa ñu ko ay tiyaaba tànk ñëwee tànk dellu yëpp ñoom tamit bis bi ñu taxawal lépp luñ ci séntu sëriñ bi defal ko no kawe seen njortu ci barki borom Tuubaa ñu ngi leen di soññ baax tey di soññ suñu jëm bopp ji ndax ñun ak moom benn lan jàpp ne lii daayira mi ne baax Xadim moo koy taxawal ñu ngi ñëw ci kaddu ñu ngi ñëw ci teewaayu mi ne baax Xadim di waxee tamit kaddu daayira mi ne baax Xadim di leen jotal cantuk daayira mi ne baax Xadim gi mu leen amal tey ba at mi di tukki cant googu noonu day sax rek day yokkale mais du wàññeeku mukk ndax ji ngeen ñu ko te seq nañ ko ñun ak yéen du léegi lu yàgg la tey dara musul ñaaw ñu ngi ñaan ci borom Tuubaa bu dara ñaaw ba faaw ci barke Cheikh Khadim bis bii rek yal nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi ak ngërëmal soxna si waral jotaay bii de Porokhane gi jub si nag dëkk bi ku ne xam ne gis na nu mu demee ñu ngi ñaan ci borom Tuubaa ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm benn nag na bañ a am niñ ko waajee bi ñu am lu koy suñ jot tànk yi ñuy jéego dem suñ borom daf koy tiyaaba saara ko ci jullit yëpp di wootee borom Tuubaa yëpp ci barke Cheikh Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatulah. soxna Astou Walo moom bi ñu demee ba soxna si toll foofu ku ñuy wax soxna Anta Ndiaye Mbakke mooy waajur Maam si Anta ak Serigne Afia ak ku ñuy wax Serigne Mbakke Anta mi nekkoon taawub Serigne Momar Anta Seye soxna Anta Ndiaye moom moo wax Serigne Mor ne ko damaa bëgg wéttal ci kër gi te booba Serigne Mor doole ji ci wàllu wërsëg demeewu doon noonu sëñ Mor ne ko man de loolu duma la ko gàntul waaye nag xaalis boo xam ni mën naa koo def ci dara muy ñëw loolu moom jur ma ko soxna Anta Ndiaye ni ko loolu lépp maa ko féetewu maa ko sosoo moo dox kër sëñ Mor soxna Jaara ku baax la waaye kër sëñ Mor ña fa nekkoon ay tànneef lañ soxna Anta Ndiaye Mbakke moomu soxna Astou Walo lañ ko tuddee moom it moo ko yar jàngal alxuraan mooy ba mokkal alxuraan ñu jël ko jox ko sëñ Mor Anta Sali ba mu fa demee ab diir la dem jëli soxna Jaara keroog ba mu dikkee ca bajjanam di soxna Astou Walo ni ko man de soxna Mariama mii moo ma fendi ndax Mariama lañ ko daa woowee soxna Jaara soxna Mariama mii moo ma fendi ndax damaa bëggoon mu nekk sama wéttal ca kër ga soxna Astou Walo ne ko loolu de moom dana diis ci man lool jël sama ñaari doom joxe ci génn kër loolu dana diis ci man lool bu ma sañoon nga nekk foofa moom ñu wutal ko feneen ndax booba li ci soxna si doon ragal rek mooy ñoom ñëpp ak njabootam kii dañ ko tuddee mu yar ko kii di doone boppam buñ dajee ci kër muy ragal ni boo moytuwul seytaane mën naa am bés mu dox seen diggante te loolu du ko gënal soxna Anta Ndiaye ni ko bu ci am dara looy tiit
ni ko tey jii bi ma fi yendoo ñoo bokk jàng kaamil alxuraan bi ma tàmbalee baqara moom ma tàmbalee baqara jëm Mariam mu tàmbalee Mariam jëm suuf ban fa yendoo keroog soxna Anta Njaay ak soxna Jaara wàcce nañ fa kaamil alxuraanul karim ni ko ñun bokkee kaamil bi jàng ko ci bëccëgu tey jii mën nañoo bokk nekk fa ni liggéeyee yàlla suñu borom subhanahu wa taala soxna Anta Njaay nangul ko loolu ñu jël soxna Jaara Mariama Bousso andi ko ci kër Serigne Mor Anta Sali ba mu ñëw benn néeg la ma fekkal ca kër ga benn néeg la ma fekk boo xamante ni bii soxna Anta Njaay moo ci dëkkoon ak néeg Serigne Mor mu ñaari néeg kon ak waañ soxna Anta Njaay bi mu dikkee moom moo génn néegam moom soxna Anta Njaay Mbàkke waajur moom si Anta moo génn néegam dem dëkkee ca waañ wa soxna Jaar dëkk ci néeg bi nii leen dëkkee woon ca kër ga moo waral Sëñ Tuubaa fonkoon soxna Anta Njaay Mbàkke lool moom rek lañ xam ci histoire koo xam ne bi mu làqoo ci lal lañ ko tëral Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ganewoon ci géej gi am ak moom fukki fan ak juróom ci Mayumba lal bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon toog ba mu dikkee da ko rawaatale maam si Anta keroog bi soxna Anta Njaay Mbàkke làqoo Sëriñ Tuubaa dani moom rek mooma day wéttal ci suñ moor nañ ko yóbbu deqali daan ni ko lal bi la joxoon yóbbu ko deqali def ko ci ñu gas am leen mu xóot tëral ko ci kaw lal bi denc ko ci kaw lal bi lal booba soxna Anta Njaay ci kaw lal lañ ko tëral bi ñu koy denc waajur moom si Anta ci kaw lal boobu lañ ko tëral denc ko moom rek lañ xam ci histoire koo xam ne ci lal lay tëdd duy dem bar sax jigéen ju baax waaye nag soxna Mariama ñii waxtaane day koo xam ni benn bu nekk ci soxna Anta Njaay Mbàkke fukk mi ngi ci moom ci baax ndax ba mu dikkee lam njëkk a def mooy wàccee soxna Anta Njaay ci ab liggéey nangootul mu soqi nangootul mu rooti nangootul mu wali ñu ko lépp maa koy féetewoo loolu it ana lan lañ ci jàng ni soxna Jaara demee ci kër gi nan la ci waa jigéen ñi jamono ji war a jàng lan la ci jigéen ñi jamono ji war a jàng mooy sëy yi nga xamante ni mi ngi tas Sëriñ Fallu Mbàkke daa waxoon ni Sëriñ Tuubaa daa bindoon ab leetar ci jamonoom wax ni képp ku aju ci man buy mayee soxna na ko mayee ci ñaar téeméeri dërëm bu dee ko woomal bu dee ko woomul téeméeri juróom fukk moom Sëriñ Tuubaa daal di wax ne ku ko def xayrun yàlla na sëy ba barkeel ku ko defut man faala maasaa laq ya maasaa daal di wax ne képp ku aju ci man nag na ngeen fexe ba sama mbind mi yegg ci moom Sëriñ Tuubaa man faala maasaa laq ya maasaa ku def loola neex dajeeg loola naqaree la yëmul xelam waaye képp ku aju ci man na ni may ñaar téeméeri dërëm mooy can gi ndax murid yi ñu ngi jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu ah déet Sëriñ Fallu bi mu dikkee daa jël ñaar téeméeri Sëriñ Tuubaa yooyu ci ngordu ni nan ma ko calculer ci xaalis jamono jii ma nekk biñ ko calculer ci xaalis boobu mu nekk ñetti junni Sëriñ Fallu wax ni jamono day soppeeku te xaalis ba jamono sëñ bi ngordu moo ëpp doole xaalis bii biñ ko xoolee muy ñetti junni mu ni képp ko woomal nay joxe ñetti junni ku woomalut ñaari junni ak juróomi téeméer waaye la ci Sëñ Fallu wax moom xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ne man faala maa saa laqi maa saa Sëñ Fallu dani sëy buñ ko mayee yàlla barkeel sëy buñ mayee lu ko ëpp yàlla bu mu barkeel teg ci amiin mbokk yi loolu bokk na ci li tax sëy yi nag sëy yi maanaam li nga xam ni ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni sëy bu la gën a néew ak kenn moo lépp barke loolu hadiis bu wér la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko
ndax moom ab taawam di Faatimata bintu Sayyidina Ali ab jaaro la ko jox ab jaaro la ko cane jaaro bu mu takkoon la ko cane mooy Faatimata bintu Rasul. mbokk yi soxna Asta Walo ñii mu def soxna jaara kër Sëñ Moor royuñu ko ci déedéet surtout suñu mbokki jigéen nan ma déglu waxtaan wi yéene ko moom. dafa am sama benn waay booy ma sa waxtaanal mu ni ma xanaa njaag du dee mu ni ma njaag moom xanaa du dee ma ne ko njaag de aadaa ko jur islam juru ko diine juru ko te Sénégal gii ñu nekk de islam dafay mel ne soxna su màggat aada nekk fi soxna su ndaw moo tax doomi aada la ñu gën a fonk ci doomi aada lañ gën a fonk ci doomi islam. aada it lam ñu daa ñaaw lamiñ yu aada dafa ñaaw lool te day tëkkuwaate moo tax ñu ragal ko lool. mag ñi leen ragalee tukki àllarba ak tukki dimanche niñ ko ragalee ak fóot sande fóot àllarba niñ ko ragalee buñ ko ragalee woon faat waxtu julli ragalee wu noonu faat waxtu julli waaye ku ci tukki mi àllarba nga ni ndax lan aada mooy la ku tukki àllarba ngay faat tukki àllarba baaxul waaye waxtu julli islam moo ne moom képp koo xamante ni bii julli woo waxtu ba moom muxtaar mu jeex te moom ngànt nga am bakkaar moo tax li islam wax moom fayliwuñ ko waaye aada lañ ragal moom aada ma ne ko nag njaag aada ko jur njaag xam ngeen njaag jigéen ñi xam nañ ko njaag mooy làng buñ mayee sëy buñ ciitalee ba ngoon jot njaag la ni xaar njaag wut ay otoom suuf ci ay nitam ñu wàcc géwalee dar leen ñu gàddu wëlis ya gàddu xaalis ba di pasaree ba bu set mu ne ma xanaa njaag moom du dee ma ne ko njaag du dee ndax njaag aadaa ko jur waaye bu ko islam juróom ba tey waxutuñ ko ba tey kon Sénégal tur nañ ko rendi waaye aada moom islam ñëwu Sénégal ñëwu ko kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax sëñ yi liñ ciy def ci xaalis dafa bëri moo xam ci jigéen ñi am na ñoo xam ni ba tey jii ñëwee ay bor yoo xamante ne mu ngi leen toppee ba seen doom di sëy loolu moom jigéen ñi ci ginnaaw suñu yaay yi laay wax nañ bàyyi xel loolu am ñoo xamante ne bii ba seeni doom bi takki soxna def nañ ca loo xamante ne ba tey ñi ngeen ay bor loolu moom boo ko laajee suñu yaay yi xam nañ ci dara loolu nag bu mu bayoon soxna Asta Walo nii ci loolu kon loolu daal mukk nañ bàyyi xel loolu baax a baax ما تما علي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا نجع يا للمصطفى بعد سلام مع سلام من عداهم القلا يسر لهم بالذي تعذرا فكل ما يستطيع تيذرا ناجاك عبدك قديم حبدك متجيا نيل المنى من عندك فاذا الذين سعدوا بالخير وبا من لم يسعدوا بدير أكرمت الأبرار بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم سيق الذين تركوا العبادة لنار من لم يطع أبدا تحب من أراد أن ينقد ما أبرمه من ضيفه لم يدما جزاء من بارس العرش بكى فكل من أبكى ذو الكرج بكى إن الذين كفروا وامتنحوا من توبة رأوا جزاء ما صنعوا بطونهم سكن الأقانب والكل منه من سبيل سارب للمسلمين ولكل المسلمات نور الذي أثب أعلى الظلمات
هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم مقلدون مناحم موت وبلا استلاب والكل بالبذر ذو انقلاب رجاؤهم محقق وملك في أبد ما لا يراه ملك بناؤهم يحلو وليس ينسفل أما مبارز العلي فمنسفل ولتوصلوا لوجه باقي القماء هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأضمان مني له ألف حمد وسكور ذا قمة للمتفضل بسكور فارقت جملة من المباح لمن كفاني ذوي النباع أشكر وقاد لي أبدالا كما كفاني الحرب والجدال سبحانه وهو الكريم والحميد وكل من لم يحوني فهو كميد تسليم من لي لا يوجه الضرر على الذي به كفاني الغرر جزاء من جل عن المثال لقد ما غاب عن الأمثال الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله ذي البهاء الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله ذي البهاء براءة المختار ليس تخفى إلا على من منك يخفى للمصطفى وجهت ما قد زرفا لخيرنا إبليس وانصرفا للمصطفى وجهت ما قد صرفا لخيرنا إبليس وانصرفا هدمت باطلا بعق فساق ولإلهي كذا سقيداق ملكت ربي مالكي كليتي حالي لو كامني ونيتي رددت بالله وبالرسول من قال بالحق ونلتسوني برأني الإله من سرك ومن كل نفاق وذعادة دم برأني من عيب نفسي بالنبي صلى عليه بذلام متنبين هو الذي لم أر غيره ولا أراه في شيء عداوة ولا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي له ولي قاد الكلام فرعني الأكرم تفرعا يدوم بأنني قل وعيب وقديم له كتابي ومع الأقدار ولسوانا وجعل قدارا أيتنا على العدا فقلبوا ولسوانا ساقرين انقلبوا تسليم باق قاد للثواب على الذي أورثني الثواب على الذي طلب كوني القديم له سلام ذي البرية القديم لمن له كليتي عبادة حمدي ومن قالفني أبدا لمن له كليتي عبادة حمدي ومن غالبني أبدا ملك الذي ليس له مباعي لقال ما غاب عن المباعي نجاني العليم والقبير وجاد للواسع والكبير فرحني الجميل النعم النافع أعلاني الملك ورابع ساق مكاري لمن قبل نحا مدرتي من يقود المنى
ملكني الملك والمالك الذي له تمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوحد لي في رمضان نجزا أجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما اختراه نفد خدمة خير العالمين أحمدا عليه تسليم كريم حمدا فرات القلب والنفس طيبت وبمكاري لغير ذابات يسر خير العالمين قلمي عليه تسليم مزيل الألم للمصطفى وجهت مالي قادا نفعا بلا مدرة فانقادا هو الصبيح وهو السجاع بهما ظلمي والأوجاع محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه ما بلائي وما أمرادي وبالردى تنقاد لي أغرادي نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم حبيب ربيا قلت له كليتي في العلن وسر وولي قاد ولني رفعت قدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تبديلا رفعت قدمتي إلى الماء سناد ولسوى نساق كل من فناد هو النبي والرسول والقليل وهو الحبيب ويكسر القليل تسليم باق لا يزال ثمدا على النبي والرسول أحمدا أبقى ظلامي الكريم الصمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلامي الكريم الصمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي يجوده يقتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق صومي جئت بذا القدير ساكرا لك بي وقبل لي قد تفلك زنت قذيدتي دي سكورا ولم تظل يا مالكي سكورا أكرمتني إكرام مما سافعل وكل ما أردت منك فعل آتيتني يا ربي من لدنك شكرا كيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في عروفي وغيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما قاد لتفسير والتكريم أحتيتني ما القلب أنسى كلما مدى من الدر محوت الظلما كافأني مماله كفنات بما لخير ذاق كل من جاد أكرمني بقل والله آت ربي ولم يكن له كفنات ناجاني الله المكرم سمات تناجيا به كفاني الكماد وجه للأكرم أنفع الكرم وضرري بخير رد للسرم أسأله كونتي القصيدة قارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وذل والتقبل الكلام من على قريب العروب بما يفوق الذل من محروب لناظم العروب قلد الرباح يا من كفاه ذا القرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ذا ذلاح مذلما على مذاذي القلاح واجعل توسلي لمن يطحو بي
سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنظمه بالأمن والرضوان وبسعادتي وبالحماية عن جملة الأسواء والحنايا وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والعذاب وبالبصارات وبالسرور عند مماتنا وفي النسور وصلي وسلما على النبي وعلي ما تعب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سعابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها واققا زادتي يا ربي يا والتب بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم الحمد لله نام دونان مريت يدغال luy dal ku ànd ak borom Tuuba lak nanu dal alhamdulillahi ndem doon nan murit yu dagal luy dal ku ànd ak borom Tuuba lak nanu dal sun lépp moo ñu ci doy sul daadu moo ñu ci doy bisub lijanti batu baare kadal sunu xel sun lépp moo ñu ci doy sul daadu moo ñu ci doy bisub lijanti batu baare kadal sunu xel gisaa nga kuy dox di way tay seeti waaju ko doy ta fekk waaja mu jëm yawmal qiyaam du ko tal képp ku gis ki nu gis ba noppi deeti kaneen demal ñu dem ba ñu fii rekk dal sunu xel laa deefi wul lépp a ngi tay ji ñu denc fi yow laa deefi wul nekkatul makka ki baas ak xaay fu aas njërim masane kak barke jógu na fa tey ay xoot ta des bépp yow mi Bamba yaa di nga ñaay sëriñ si yéen a ngi nii te ngeen a xëy daje bis ta dikk def ni ñu def jébbal ko seeni kurus day yokku deeni deful warsak di guddalu fan di fekk lora kër-këra tar ku weddina moos di ful warsak di guddalu fan di fekk lora kër-kërak tar ku weddina moos yaa géeju géejal yow say géeji géejali géej ku soobu say géej bu gen ne xam ne doo ku ni wax sëriñ bi day way di way ta kenn xamul fu mu jëm ta kenn xamul fu mu yam jotu ab dayoom jafe na subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke borom Maryama fawad mughina inna lazi lam yudraki kun wa yakun nuraki
Bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi nun waa daayiratu Miftaahul Xuyóor wal Maraam ci njiital Sëriñ Xaadim Taal
nooy nuyoo di ziar di sant yàlla bu baax nag ci bis bi nu doon amal muy ngont mi ñuy waajalee màggalu ko Porokhane gi ñu amal ko nag yàlla suñu borom dogal mu réussir total muy at mu njëkk ci bi gone yi jiite daayira bi ku ne xam na ne ñun ñii fi ne nii ñun ñii taxaw ni ñoo jiite woon daayira bi ci atum 2008 ba fii suñu jon yàlla tey ci 2022 ñu jël ko jox gone yi ci xol bu sedd guyu ñaxtu wuñ kaasunu waxunu lenn loo xam ne moo tax ñu jox leen ko nun noo dem ba xam ne suñu xel dal na ci ñoom ngir ñu yor daayira bi ñu yëkkati ko jox leen topp seen ginnaaw ñu dox nag doxin wu rafet ñoom ndax diiru ñu yor daayira bi ak léegi programme yi ñu daan def yëpp ñoom biñ ñëwee dañ ko réussir total wax dëgg yàlla jël daayira bi teg ci seen bakkan di daje guddi di daje bëccëg di ci def seen alal di ci def seen jot di ci def seen ñànq kon nag moo waral bis bii ñu daje tey réussir total la def wax dëgg yàlla ku ne gis na ne mbooloo mi daje nañ mbir mi am na organisation te it gone yi ku leen gis xam ne yar bi ak teggin yi yokku na ndax daayira bi yar ak teggin ñun ñi ñëpp dañoo ñëw fekk ko fi ndax Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne doomi Serigne Touba la ndax Serigne Touba moo ne woon Saliou mii sama doom la Serigne Saliou moomu moo nu waxoon nañu day daayira yi fii ñëw di siyaar si de bokk ngeen ci daayira yi fi gën a yaru kon nag loolu mooy dox ba léegi ku ñëw ci ngont mi gis yar bi ak teggin yi te it gis naa ne mboolem ñi nga xam ne doon nañ ko moytu ci daayira bi nga xamante ni dañ ko daan tere mu jaxasoo góor ak jigéen ak xotti or may njiit ak jox cër mag ak maanaam yëpp yi nga xamante ni dañ ko daan sàmm ci biir daayira bi ñoom ñu ko sàmmal kon daal ñoo ngi leen di xamal ne gone yi suñu xol sedd na suñu xel dal na di sant bu baax na suñu yaay yi nga xam ne ñoo gunge gone yi ndax ñoom moom ñoo takk seen laxasaay te tekkiwuñ ko ba léegi ndax dañ ñoom ak suñu mag la woon doon ñoom ak ñun wëlbatiku doon ñoom ak gone yi dañoo doon yaay yu tëddee njaaxaanaay xamuñu Jili Jóoba jiite xamuñu Bas Jóoba jiite xamuñu Xaadim Taala jiite li leen ñor mooy liggéeyal Serigne Touba xamuñu ku nekk ci bopp daayira bi li ñuy liggéeyal Serigne Touba rek lañ xool kon ñoo ngi leen di sant bu baax di ci cité ay tur ku mel ne yaa may Thiaw waaye ku mel ne yaa Asi Diop waaye ku mel ne yaa Fat Sibi ku mel ne yaa Nogay Dieng yaa Mbuda yaa Kura ak yaa Ñaana Silla ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen xamal ne seen taxawaay rafet na waxtu wu nekk te day gën a rafet di leen ñaanal yàlla suñu borom kàttanal leen ba li ñuy bëgg ci daayira bi ak li nga xamante ni moo tax ñuy laxasaayu di ñëw ci daayira bi yàlla suñu borom wan leen ko muy lii dal mag muy woppitation woppi tànk yi mi teg yëpp yàlla leen ko yàlla suñu borom teggil leen wopp yëpp ñu wér ceeñ gën a mën a takk seenu laxasaay ba gën a mën a liggéeyal Serigne Touba noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ñoom suñu yaay waaye nag di sant ñi ma taxawal di ci jiital Serigne Cheikh Xuma mii nekk sama loxo càmmoñ nga xam ni moom lépp daayira bi moom la man dañ daan wax Jili Jóob rek waaye musuma def musuma dindi daanaka daayira dox na juróomi at yoo xamante ni moom Serigne Cheikh mi mooy def mooy dindi man mii sax moo may sant li may def di ma tere li may bàyyi di ko sant baax di ko gërëm waaye di gërëm ñaari soldat yi muy Serigne Cheikh mi ak Serigne Modou ñoo yoroon organisation daayira bi di leen xamal ne seen liggéey ci daayira bi dara du ko fanq marqué nañ seen empreinte ci daayira bi ak lu mën a xew fii ba asra fii lay wal boftu bi ñoom ñaar ñii wallahi al azim ku tudd daayira bi taal ko yor maanaam da nga leen tudd ndax seen njàmbaar ak seen Pastef ku ne xam na ne organisateur dafa metti lool mooy nit ñi bu ñuy tëdd waroo tëdd bu ñu toogee waroo toog yaa leen war a tàngalal li ñuy lekk li ñu naan yaa leen war a toggal li ñuy lekk lépp yaa leen war a lalal fi ñuy toog lépp yaa leen ko war a defal kon organisateur lu metti la kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal nag mboolem mag ñi nga xam ne ñoo yoroon daayira bi ñëpp laa wax ña jiitu ñoom sëñ Bass ba ci ñun ñi nga xamante ni ñoo jël jox gone yi kenn ku ci nekk li nga joroon liggéey yàlla na nga am ngërëmul Serigne Touba te ngërëmul Serigne Touba loolu yàlla na ko Serigne Touba def ay xéewal fii ci àddina nga jariñoo ko def ko ay xéewal ci yomal xiyam nga jariñoo ko te yàlla na yeex ñu ñaan nag Porokhane ji ku seetaan vidéo bi ñoo ngi lay woo wax dëgg yàlla ci Porokhane ji nga jàpp ci ak noo ci mënee ndax bisub soxna jaara la du ngenteel Jili Jóob du ceetu Xaadim Taal kon bisub soxna jaara la bisub soxna jaara nag ku ci def sa bopp nga defal kon nag fu waay mën a nekk ñoo ngi lay woo loo mën nga def ndax màggalu Porokhane moom dafa bokk ci màggal yi nga xam ne Serigne Touba da koo bëggal boppam ndax Serigne Touba dafa bëggaloon soxna jaara boppam te day màggal gu métti koo xam ne da nga fay dem am fa ñaari fan ba ñett waa daayira bi nag di fa def lépp lu Serigne bi santaane muy jàng alxuraan jàng xasida bernde kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp ku seetaan vidéo bi ñoo ngi lay woo nga ñëw ca dal ba ñun ak kër Serigne Cheikh Saliou ñoo jàkkaarloo di leen xamal ni itam kuy ñëw ca dal ba am na comportement yu ñu fa soxla muy yar ak teggin dañ fay tere jaxasoo
jaxasoo ak góor ak jigéen mboolem waa daayira bi itam koo xam ne da ngaa ñëw te sol di gis maa daayira bi na nga xam ne amoo sañ-sañu génn dal bi lu dul àjjuma bu ñu màggalee ba ci suba ga ñun ñëpp ñu ànd siyaare ji bu ñu paree duggaat sunu oto ñibbisi liggéey daal moo ñu fa yóbbu taxawaale yóbbu wuñu fa ña fay ñëw ñëpp nag nga xam ne dañ fa am kuñ fa xam di fa seet si bu ñëwee lii ñuy sàmm nañ ñu ko sàmmale muy dañ fay tere jaxasoo góor ak jigéen dañ fay tere wax ju tegginuwut dañ fay tere lépp loo xamante ni lislaam da koy tere dañ koy tere ci daal boobee kon ñu ngi ñaan ku fay ñëw ku nekk nga sàmmale ñu ko ndax it gan seet si la nga naan ko toogeel nii doxeel nii wërut waaye daal buñ ko waxee nii ñu bëri seetaan ko ku ko seetaan ku nekk da nga xam ne lii lañ fay bañ waaye nag lii lañ fa bëgg jërë ngeen jëf yéen tamit ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom defal nu tawféex di ñaan ñu teewee ko ay ati ci barki Seydina Mohamed dund ba suñuy doom di ko def ñuy ñëw di toog comme ne ñoom Baye Talib Gueye toogee di sant it Baye Ngonde Jaw mi nga xam ne moom lañ darajaale woon moom lañ tudde woon bis bi di sant waa koñ yëpp di leen jégalu nag ndax seen mbedd yi seen kër yi ñu fat nga xam ne kenn mënta génn dem fenn sakk mbedd mi nit ñi war a jaar ci mbedd mi dem di wiiri ji ñoo ngi jégalu ñëpp benn bis la woon waaye wax dëgg yàlla métti na ndax nit jubóog otoom ba ci mbedd fekk ñu baare ko mu war a wiiri ji te xamoo jën yitte lay doxi métti na waaye nañ ñu jéggal te xam ne lu neex sëriñ bi rek lañ ci jublu képp koo xamante ni am nga ci naqaru xool naqaru yàlla na ko yàlla suñu borom soppi def ko mbégte ñoo ngi sant waa koñ bi yëpp waaye di sant daayira yëpp itam di gërëm ñëpp di ñaan yàlla suñu borom defal nu jàmm di sant sëriñ Abdou Diop mi nga xam ne mooy commencé jàng nga xam ne moom wala réew daayira bi la di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom defal nu tawfeex ma leeral tuuti ci ngont bi ak li ko sabab ngont mi defuñu ko ngir yàq xaalis waaye dañ koy def ngir wut luñ dolli koo Poroxaan loolu moo sabab ngont bi at miñ ko njëkk a def dañuy woo jàngkat ñu ne buñ ko wooyee dañ koy fay ñu ne kan moo mën a woo jàngkat te doo ko fay man leen man mën na maa woo sëñ Abdou Dia te du ma ko fay ma wax ko bi ma ko waxee tegu ci baat moom mu ñëwal boppam jàng yi ba pare jël addiye ji dañ sax ku jàng ku nekk addiye ji ñu la jox sax dañ ñu ko jox ñu def ko ci màggal gi ma proposé ko loolu moo nangu ko moom sëñ Abdou mu jël addiye ji def ci biñ demee ma nga xamante ni ngont mi jeex na moom moo doxal boppam ñibbi moo tax daaw ngont mi moom lañ ko tuddee ngont mi liñ ciy def mooy wut luñ dimbali koo Poroxaan mbooloo mi ngi fii gisat baas bi ni mu taaroog yëpp ngont mi buñ paree buñ ci defee benn danañ ci gañ fukk loolu mu leer ñëpp ñu xam ne ndax it ñi ci dafa baax ñi ciy def seen alal ak ñiy wuy si ndax kon day nurum fo jëm bis bu toll ne Poroxaan di yàqub xaalis day nurum fo waaye xaalis dañuy dajale loolu moo waral ñu def ngont bi waaye nag xaalis boobu itam ñi koy indi sunu yaay ay gaynde lañ ci jigéen ñi ay gaynde lañ ci ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom defal nu jàmm defal nu tawfeex sëñ Xaadim ak ñi mu àndal Serigne Abdoulaye Ngom noo ngi ko sant bu baax te di ko gërëm mooy secrétaire bi Serigne Sohaybou mooy trésorier bi ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm Jiili Saw mi nga xam ne mooy caissier daayira bi ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm di sant Serigne Abdoulaye Diop mi nga xam ne moom mooy président organisateur bi di sant Serigne Cheikhouna mi nga xamante ni moo yor porte-parole daayira bi di sant itam bu baax a baax Serigne Saliou Ngom mi nga xamante ni moom moo yor culture daayira bi di sant mboolem waa daayira bi Jiili Saw mi nga xam ne moo yor porte-parole bi ak poste bu nekk ak bañ ci toftal Serigne Saliou mi topp ci Serigne Khadim sëñ Maam Cheikh mi topp sëñ Abdou Lahat ñoo ngi leen sant bu baax daal di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom defal nu jàmm defal nu tawféex fegal nu gàcce waaye may nu ndam tam may nu ak mujj gu rafet jërë ngeen jëf. di wax ne dara gënul nekk sant yàlla dugg ci mbir moo xam ne ay mag moo ko waroon a def waaye gone yu amagul fanweeri at wala amagul ñaar fukki at ak juróom ñu taxawal lu mel nii doxalee ko comme nii ba yàlla def lii ci des. am nañ ci njort bu rafet ni yàlla danañ ci defal tawfeex di sant it mbooloo mi ci teew yëpp muy mbooloo daayira Miftaahul Xuyuur wal Maraam ànd nañ ci ak ñun ak bëgg ànd nañ ci ñun ak teew ànd nañ ci ñun ak passeef def ci seen alal ak seen doole te it loolu rek lan doon séntu ci ñoom kon biñ ko amee sant nañ ci bu baax a baax di sant it garant yi nga xam ni ñoom lañ ko darajaale woon nga xam ni ñëw nañ ànd koog ñun comme ñoom niñ ko daa defee di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax di ci jiital sëñ Jiili Diop sëñ Seex Xuma ak Seex Naa Jeen ak sëñ Taala ñëpp rek wax dëgg sant nañ bu baax a baax di sant mboolem daayira yi ñu ci àndal buñ limee Miftaahu Saada ak As-Saxiir bu Njëlamu buñ limee it Alfatah Jazbul Xuloob ak Minanu Baaxil Xadim ak soppey Serigne Saliou ak Taysirul Asir ak Silkul Jawahir wax dëgg lan doon séntu ci ñoom defee nañ ko ñu kawe seen njot ndax ñu ëpp ci ñoom ku ci ñëwul daayira fii it
bi nga daayira ba noppi ànd nga ak sa mbooloo ñëw fi taxawaay bu rafet wóoruma ànd ak sa mbooloo rek ñëw fi waaye da ngaa boole ak sa alal ak sa doole loolu it ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax di wax ne jëf ji yàlla na ko suñu borom boole ci jëf ya du yàq ndax kat jëf mën naa baax lool waaye nit mën na koo def ëllëg mu def la ko yàq waaye ñu ngi ñaan jëf ji yàlla na ko suñu borom ca jëf ya du yàq ba nga xam ni ëllëg bu ñu ci suñ borom fulal ñu ko ba bu ñu ci àttee du ñu toppaat ci génn jëf yàlla nañu ko yàlla defal ci barkeb Serigne Touba di sant mboolem nag daayira Miftaahul Xuyuur wal Maram nañ ko doon séentoo ci mbooloo mi ci bokk ñëpp muy góor muy jigéen muy ndaw muy ñëpp lañ ci doon séentu ci ñoom amee nañ ko ñu kawee noonu suñ jot ndax ñëw nañ teew nañ fi ànd nañu seen doole ak seen xam-xam ak seen alal te loolu rek ak sant la bu baax a baax a baax. mboolem daayira boo xam ne teew na fii ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm waaye nag bu loolu passé daayira bi nga xam ne mooy daayiratul Miftaahul Xuyuur wal Maram yaakaar naa bi nga xam ne moom la daayira bi di sos ñun ñi nga xam ne ñoo ko jiite kenn ku ne it amoo woon at yoo xam ne taloon nga leneen lu di bokk daayira bi nag mi ngi saw si atum 2002 ñi nga xam ne nag ñoo ko yoroon mooy suñuy mag waaye nag ñooñu dem ba atum 2008 daal koy jox ñi nga xam ne moo ñoom Serigne Djili Diop ñoom tamit ñu doxal def ab liggéey bu rëy si daayira bi ñun nag ñu nekkoon seen ginnaaw ànd ak ñoom liggéey bi ñun nampatal ñu si liggéey bi te it xamal ñu lu bëri si liggéey bi ba nga xam ne it jàpp nañ ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay tout temps topp seen ginnaaw di liggéey bi nag xam nañ ko comme nañ ko daan defee ñu yëkkati daayira bi teg ko suñuy loxo waaye nag Porokhane nag dafa nekk bis boo xam ne daayira bi da koy amal di si taxawaay bu am solo waaye nag ngont mi nga xam ne mooy ngont Soxna Jaara moom lañ ko daan waajalee ginnaaw bi nga xam ne boobu la ñuy jébbalee daayira bi ba tey nag bii mooy première ngont mi nga xam ne moom la ñuy doon defal Soxna Jaara waaye nag ñu jël daayira ngont mi nga xam ne moom la ñuy defal Soxna Jaara tuddee ko Baye Ngont mi nga xam ne mooy suñu chef de quartier waaye nag di si dara jaale suñu mag ñi nga xam ne ñoo yoroon daayira bi li ko waral mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko si daayira bi ndax it yaakaar naa ñoom bu ñu nekkoon si leneen ñun tamit si loolu rek la ñu nekk waaye nag dañoo ñëw fekk leen ñu nekk si li ñu war a nekk liggéey ak jaamu yàlla si la ñu tàggat kon nag ñun loolu rek lañ mën a def ñi ngi sant bu baax a baax mboolem koo xam ne moom lañ àndal liggéey bi rawatina nag suñu yaay yi nga xam ne ñoo bokk si daayira bi di ñuy jàppale waxtu wu ne di sant bu baax a baax waa koñ bi ndax it démb ba léegi ñu ngi fi di baas di baare mbedd yi waaye nag képp koo gis xar kanam da nga si gis ak mbégte ngir liggéey bi nga xam ne daayira bi ñu ngi koy amal kon daal ñu ngi koy sant bu baax a baax waaye nag bu loolu passé ñi ngi sant bu baax a baax ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo bokk si daayira bi te nekkuñu si ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur si njiital Serigne Ibrahima Kama ñu ngi leen di sant bu baax a baax yàlla dogal na si daayira bi lañ nekkoon ànd ak ñun liggéey bi di si liggéey bu am solo tey ñu jógee fi dem bitim réew waaye nag demuñ rek téye seeni loxo waxtu wu ne daayira bi lu mu mënti xewle dañuy yëkkati seen addiya di ko joxe kon ñu leen di sant bu baax a baax waaye nag ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru si njiital Serigne Imam Gueye ñi ngi leen di sant bu baax a baax yàlla dogal na duñ teew si daayira bi waaye nag mbooleem loo xam ne daayira bi da koy amal si ab liggéey dañ si indi seen loxo bu baax a baax kon daal ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant yàlla mi nga xam ne moo ñu kàttanal ba liggéey bi ñi nga xam ne noonu lañ ko doon séentoo ñu amee ko noonu li nga xam ne nag moom lañ dëgmal mooy Porokhane ñi ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu si ak jàmm te mbooleem loo xam ne ñu ngi ko si sàkk suñu borom defal ñu ko mbooleem Porokhane joxoon ne parce que ka Porokhane ñi ngi ñaan Porokhane yi nga xam ne moom lañ jublu mu dàq bu loolu passé nag maa ngi sant mbooleem mi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey ndax it jiit yaakaar naa li tax muy noppale mooy ñi nga jiite ñu nangoo topp sa ginnaaw te mbooleem koo xam ne it nekk na si biir daayira bi ginnaaw bi nga xamee ne jàppee nañ ma seen kilifa ak lu ma si mën a wax waaye dina ko def donte it ñoo mag si at waaye nag duñ xool loolu liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk te sëriñ bi tax loolu la ñuy xool kon maa leen di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi bàyyiwuma kenn maa ngi sant waa daayira bi yëpp te it di am mbégte si taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxawee bu ko defee ñi ngi wàccee foofu suñu kàddu di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak salaam bu mboolee loo xam ne bëgg nañ ko ak mébét yi nga xam ne ñu ngi koy am pour daayira bi suñu borom defal ñu ko wax dëgg fi yàlla kontaan nañ trop ndax bis bi kat ni ñu ko doon waajale ak ni ñu ko doon xalaatee amee nañ ko lu gën a kawee suñu joor kon daal ñi ngi sant bu baax a baax mbooleem ku teewu si bis bi ak ku teewu si bis bi daa amoon yéene teew ñi ngi sant ñëpp bii nag mooy suñu 13e édition bañ ko dalee taxawal ba léegi jëm contentement bu baax di sant daayira yi nga xam ne wuyu si nañ mel ne daayira Al Saqeer ak daayira Miftaahu Sanaare bu ñu murgee bi ak daayira ñoom Tafa Ñang bi wax dëgg yàlla ñëw nañ bàyyi seen yitte ñëw ànd ak ñun bis bi ba pare
ànd ak ñun ci organisation bi woote ñu wusi la rek maanaam dafa yóbbu surtout na nga woote ñu wusi la ba pare ànd ak yow ci liggéey bi loolu tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax di leen ci sant di leen ci gërëm di wax ni daayira bi yaakaar naa 2003 lan ko sosan ba léegi 2003 ñu mel ne suñ Bas Diop moo ko fi jiite woon ak suñ Abdoulaye Xuma mi ngi jiite ànd ceeg seen i rakk mooy ñoom suñ Jiili Jóob ak ñoom suñ Seex Jang ak ñooñu yàlla dogalee ñu dem ba seen jot meetu leen ñu bàyyee leen ko suñ Jiili jiite daayira bi yàlla dogalee ñoom nag seen jëmale bi bañ jox suñ Jiili mu di jiite daayira bi ñun nag yàlla dogal ñu di ay gone màgg ànd ak ñoom ci liggéey bi yàlla dogal ñuy dem di dem ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba yàlla dogal ñoom tamit ñoom suñu Jiili tamit seen ngër meetu leen ko ñu yëkkati ko teg ko suñu loxo mu nekk lu ñu rafetlu loo xam ni ñoom wax dëgg yàlla ñoo ngi tàggat daayira bi lépp luñ ci xam daanaka ñoom ñoo tax ñu xam ko ci ni ñu ko yëkkatee nag teg ko suñu loxo fas yéene nañoo liggéey ci liggéey bu am solo ba nga xam ne ñu ngi ko liggéeyee ñu ko jëlee teg ko suñu loxo danañ ko jéem a jël jox ko suñu rakk tamit bu demee ba seen jot maytu leen ko jël ko joxaat ko seen i rakk daayira bi bëgg nañ ba suñu sët ak suñu sëraat nekk ci biir daayira bi di ci liggéeyal Serigne Touba di ñaan li nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal liggéey bi nga xam ne su mu nag di ko liggéeyal Serigne Touba yàlla kàttanal ñu ko yàlla kàttanal ñu ba ñu ko bëgg a liggéeyee ñu liggéey ko. Sadex la woon bu wér borom xel kom de laquna aka baax murid la woon bu wér billahi Sadex la woon bu wér sunu jàmbaar Sëriñ Saaliwu Mbàkke jullit la woon bu wér murid la woon bu wér Sadex la woon bu wér sunu jàmbaar ja wàcc na jullit la woon bu wér aka baax murid la woon bu wér sunu jàmbaar ja wàcc na jullit la woon bu wér murid la woon bu wér Sadex la woon bu wér murid Sadex ba wàcc na aka baax aka baax Sadex la woon bu wér sunu jàmbaar ja wàcc na jullit la woon bu wér murid la woon bu wér Sadex la woon bu wér murid Sadex ba wàcc na murid la woon bu wér aka baax Sadex la woon bu wér sunu jàmbaar ja Sëriñ Saaliwu Mbàkke jullit la woon bu wér murid la woon bu wér Sadex la woon bu wér sunu jàmbaar ja wàcc na murid la woon bu wér murid la woon bu wér aka baax Sadex la woon bu wér sunu jàmbaar ja wàcc na najini wa jami al muslimin amal wa naji walidati amin ya Allah wa jami al muslimin amal walidati amin ya Allah wa najini wa jami al muslimin amal naji walidati amin ya Allah ستر مها وبيا في أولياء الله وسر إبنا وبيا في أولياء الله ربنا واغفر لنا ولا وبيا في أولياء الله ستر مها ربنا وبيا في الأولياء الله ستر مها ربنا وبيا في الأولياء الله مستوى أنا تجاوز
نجي الله ما قبر كل وسرى في نجي الله أمنا في برزخ ما خبر كلها وسرى من وخوف نجي الله ما خبر كلها وسرى في النجي لا تختبر بما ليس بخير رجاء فيك يا الله بما ليس بخادرة رجاء فيك يا الله لا تختبر بما ليس بخادرة رجاء فيك يا الله بما ليس بقادرة رجاء فيك يا الله وأسخنا ما من شيء من جميل خلق يا الله ما من بعيد شرما جميل خلق الله من كان يرشد خيل ويولد سور مياك يا الله من كان يرشد خيل ويولد سور مياك يا الله من كان يرشد خيل ويهلك المسر من يخشاك يا الله من كان يرسل فخيل ويهلك سكفر ويرسل من يخشاك يا الله كان يرسل فخيل ويهلك سكفر ويرسل من يخشاك يا الله من كان يرسل فخيل ويهلك سكفر ويرسل محمد المسكين يا رخاء لا إله إلا الخلد اليوم الأسر يا الله محمد المسكين يا رخاء لجلة الخلد اليوم الأسر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا إلى الله خافوا ليوم الدين يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا وما الخفو ليوم الدين يا الله عليه صل لا إله إلا الله